asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar bu baax. lii nag ma tànn def ko audio ndax rus naa jàkkaarloog àddina bi di ko wax ci sama làmmiñ mu jëm ci kaw. dëgg la boobaak léegi nag nit ñi ñu ngi lijjanti ak di laaj lan moo tax ñun ñuy xeex ak Aida Diallo ak ñi mu àndal. ñenn ñi sax dañuy wax naan waaw pourtant ñoom dañoo àndoon ak sëñ Béthio ba yàgg ñu bàyyi ko di ko xeex, léegi nag wëlbatiku nañu di xeex ak Aida Diallo. mu mel ni loolu benn continuité la, waaye sëñ Béthio liñ leen mën a leeral ci sunu ànd ak moom mooy ak lu mën a xew dañoo àndoon muy sunu jëwrin ci yoonu Serigne Touba. ñenn ñi jébbalu ci Serigne Saliou mu boole leen ak moom, ñenn ñi jébbalu ci moom directement, ñépp nag mu doon seen sëriñ, doon seen jëwrin, doon seen kilifa. nun nu ànd ak moom ànd bu dëggu, bu wóor, bu leer kanam àddina sépp, fu ne mu taxaw fa gërëm ànd bi. waaye nag Serigne Saliou bu ko daa boolee nit da ko daan wax ne ko ànd leen liggéeyal Serigne Touba, ànd leen liggéeyal Serigne Touba, wala boole naa la ak Béthio, boo demee nee ko maa leen boole ngeen ànd liggéeyal Serigne Touba. bu fekkee moom nekku fi, boo ko xamul it daana wax sax nit ne ko sàllaaw boo ko laajtee rek danga ko xam, ku siiw la. boo demee nee ko maa leen boole. loolu nag daana faral di am lu baree bari ci nit ku dëkk sowu fii ci Ndakaaru wala yu demee noonu, nga xam ne yeneen région Sénégal yi mu ami taalube dafa dem ak cant wala mu dem fa tourner, nit ñi jébbalu ci moom. waaye ku mësaana jébbalu ci sëñ Saliou dëkk Ndakaaru lay boole ak moom li ci ëpp mooy koo xam ne wóor na ko ne bu ñëwee ci moom dina ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba. nit sax jox na Serigne Saliou camion ba bam ko koy jox dana ko li ma ci jublu de mooy mu liggéeyal Serigne Touba. bam demee sëñ Saliou daa jël camion bi jox ko sëñ Béthio ne ko xam naa ne lépp lu ma la jox dina liggéeyal Serigne Touba. muy jëmm joo xam ne àddina sépp seere na ko ci bëgg Serigne Saliou ak ci liggéeyal ko. waaye nag ñun bi ñu àndeek moom dem ba yenn at yi ay 2004 boobu mi ngi ci diggi doole bi, ñu seetlu ne mbooloo mi bari na, doole ji bari na, waaye nag discours bi mi ngi tàmbali di changer. mooy sëñ Béthio mi daan xuloo dangaa baax, sëñ Béthio mi daan xuloon sax ne yaay nangam, yaay Serigne Saliou sax xuloo na ko. ba am na ci jëwrinam joo xam ne mas na ko ne foo déggati ñu ne ma yaay Serigne Saliou na nga jug weddi ko. waaw dëgg la nag sëriñ bi yu mel noonu daana ko faral di wax ak nit naan ko sàllaaw boo demee ci diw day na nga jàpp ne sama jëmm jii la, boole naa leen, wala loo ko jox day mel ni man nga ko jox. sëñ Saliou bu waxee sëñ Béthio yaay man maay yow, wax na sëñ Mbay Jóob ci Mbuur ne ko man ak Cheikh Jaxate doomi sëriñ Amsatu Jaxate lenn képp lañu. wax na sëñ Béthio Cuun ne ko sëriñ Góora Tin moom yi ma la yebaloon ne la dem fa, nang fa dem te xam ne boo fa demee man mii nga fay fekk. wax na sëñ Béthio moom yi ne ko na nga dem ci sëñ mun ñëng jullit mu ñaanal la, na ma ñaanal na ñaanal lislaam bi, ndax mbay ci sa wewu tànk foofee de boo fa demee man mii nga fay fekk. ak ñeneen jëmm yoo xam ne seen tedd nga ak seen jeex ci Serigne Saliou tax na sëñ bi daan leen méngale ak jëmmam. wax na Serigne Mountakha mii tey di borom Touba ne ko dama laa seexale ak sama jëmm ji. loolu sëñ Saliou it wax na sëñ Béthio ne ko maak Serigne Abdoul Ahad lenn képp lañu. kon
bu fekkee wax yooyu ci la ñuy sukkandiku ba mel ni dañoo bëgg a yóbbu sëñ Béthio foo xam ne yii xew dana ko mën a justifier du dëgg du yoon ndax moom day daana wax ni sëriñ bi de la mu xam ba tax mu ne ma maay yow moo ko xam waaye man day xam naa ne duma sëriñ Saliou ndax moom la mu doon xajul ci man ab taalibe la boo xam ne la ne ci moom ci lu baax lépp sëriñ bi la ku jeex takk ci sëriñ bi la ku ko bëgg la malgré nag débordement yu bari yoo xam ne xëy na moo indi woon ñun ñu naqarlu lu bari ba mënatuñoo ànd ak moom bañ ko bàyyee itam nekkul bàyyi di ko xarab wala di weddi la ko sëriñ Saliou defal lañ ca softe bokku ca lañ daan weddi te booba it xam nañu ne wér gi yaram yóbbee na ko lu baree bari ndax wér googu moo dem ak tawat yu bari yeeg nangam foofu nag la ñu tàmbalee di ko manipuler fexe ba liggéeyam bi nga xam ne moom la séqoon ak taalibe yépp mu teg ko ci loxo ndaw si ñu jëkk a def ay plan créer li ñuy wax ay jëwrin universel wax ne dañ koy tàmbalee rek ndax buñ jógee ne dañuy seexal rek day am lu mu nuru ndax foofu rek la bëgg a dem waaye day am yoon wu mu ko jaarale te booba yëg na ne mbooloo mi ñu bari ñu ngi tàmbalee deltu ginnaaw ak di ragal ak di bàyyi ñu bëgg ak njàppaan wala ay fiir yuñ leen jàppee wala luñ leen dollee ay yaakaar ba ñu mën a toog biñ jógee ci loolu mu ne seexal na tàmbalee ko ci kenn ci soxnaam yi léegi nag foofu Aïda Diallo ci boppam moo ko daan seexalloo nit ñi moom liste moom moo daan wax seexalal diw seexalal diw waaw wax ne moom nañ koy woowee Serigne Cheikh Aïda Diallo pour wane ne am na différence diggante moom ak yeneen cheikh yi te loolu mi ngi ko defal le 14 février bi passé moom la doon màggal noonu wax ne sëñ Béthio yow moom léegi bu la kenn waxati Cheikh Béthio nañ lay wooyee sëñ Béthio léegi yóbbu sëñ Béthio niveau boo xam ne day wax ne dootul ab cheikh mooy Serigne Touba Aïda nag di seexam bi nga xam ne mooy cheikh bu mag bi ñu dem ba yàgg cheikh ya deñ te ci biir seexal yooyu doon na ko wax yaay man maay yow waaye la mu ca jublu rek mooy ba léegi wane ne am na différence digganteem ak ñeneen bam ko waxee loolu nag nit ñi jóg coow li bari ñun ñu xeex ci ba coow li yéegi sëñ Sidi Muxtaar ba mu dindi seex yi mu politikaat waxaat ba sëñ Béthio wax ko ne ko yaay man maay yow mu bëgg a sukkandiku ci loolu nag gannaaw léegi comme sëñ Béthio nee na ko yaay man maay yow te sëñ Béthio moom du ab seex mooy Serigne Saliou te Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon li ci des xel a koy mottali ndax mu gone yi ci boppam am na ñu daan waxtaan ci seen biir di wone ci théorie kaal ak sëñ Touba ga nam soppi ko doon musóorub Aïda Diallo bii lii nag mooy li nga xam ne ñoom ci lañu sukkandiku ay boroomi xel lañu wax nañ leen ne ñoom xeexuñu ngir Aïda mii doon xalifa sëñ Béthio xëccootul cëru jëwrin ndax moom ci boppam sañ-sañu samp ay jëwrin bay jëwrin universel fi mu ne moom la yor di ko doxal ci seen biir waaye dafa ni Aïda daal mooy dëggi jëmmi sëñ Béthio te sëñ Béthio mooy Serigne Saliou te Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon Aïda Diallo mii gone yi liñ ko jàppee ba ànd ak moom mii dogu ci mooy dañu jàpp ne mooy Serigne Touba loolu nag rus naa jàkkaarloog àddina di def vidéo ñu may xool ma di ko wax gis ngeen wujjam bi taxaw àddina sépp di ko dégg mu ne jàng na ab téere bu ñuy laaj ndax yàlla du jigéen kon léegi ngeen dégg ñu ne leen Aïda Diallo mooy yàlla mooy yonent bi mooy Serigne Touba lii nag boobaak léegi moo tax fiñ ŋànk duñ ko wàcc liñ jàpp duñ ko bàyyi ay seytaane yu am xel lañu yu bon yoo xam ne lii bu ci yoonu murit jugul kilifa yi waxuñ ci benn taxawaay amu ci wallaahi bis buñ ko yëkkatee ba mu ne fàng ca kaw ba àddina sépp déggandoo ko
bu boobaa ngay dégg coow loo xam ne kenn du xam fu mu jóge te kenn du ko mën a téye te ñoom jàng nañu système corruption am nañu ay pexe dañoo mën a corrompre nit te it système boobu la ñuy doxal kër sëriñ si ñu ngi miine bëkk néegi di miine yenn soxna yi sëriñ si di miine yenn jëwrinu sëriñ si am na ci kilifa yu ñu wax ne dañ leen a amee li bor xaalis bu baree bari mujj ñu leen di booleeg ay ministre ñu leen di jàppale ak di leen taxawu Aïda Diallo bu amee autorisation baare Sicap Foire 48 heures jot ci ministre de l'intérieur di gërëm président de la république di gërëm première dame xam ngeen ne am na ay kilifa ci yoonu murid yu ko introduire jàppale ko ba mu jot foofu moom rek jotewu fa kon nag ñi leen di jàppale te bokk ci yoon wi nañu xam ne kat ñu ngi samp Serigne Touba mu jigéen bokk ci seen wax ñoom xam naa nag bu fekkee ñoom dañ leen a ndar kepp fi barab ba mu jaral leen ñuy taxaw di màbb yoonu murid wala mu wóor leen ni ñii ay musrikoon yu fës lañu ak ñoo xam ne mën nañoo théorie ba wane ne yàlla kat mi ngi ci kaw suuf fi mu ne nii te jigéen la ay ca bismillahi rahmaani rahim noo ngi leen di déglu di leen seetaan ak ñoom lii nag laa amoon loo xam ne moom dama koy wax ci audio mu leer nañ ñëpp xam nañu kiy wax man la Ceddo Murid Saadix waaye baat yu ñaawee nii ak lu réyee nii rus naa jàkkaarloog àddina di ko wax mu jëm kaw waaye wallahi wal quraanil hakim wa rabbul kaaba fii lañu xale yi nekk pour ñoom Aïda Diallo mii mooy Serigne Touba te it moo tax faalewul sëñ Muntaqa dama ni Aïda Diallo Serigne Muntaqa mii ak Serigne Cheikh Saliou mii ak képp ku sant Mbàkke wuutelewul ak butéelu kireen bu jeex dara ngeen ko saful tegu leen fenn faalewu leen moo tax ku ciy wax mu ne la jàkk ay gëtam di la xool bu sa kàddu di daanu kàddoom di jóg bu kàddoom di daanu bu sa kàddu di jóg kàddoom di daanu mi ngi leen koy damaj di ko dagg santeg yéen booba ak léegi ndax da leen a tegul fenn faalewu leen ragalu leen gëmu leen lii mu gëm mooy xaalis bii muy dajaleloo gone yi ñu di ko jox mu ci dund di ci doxal mbiram mii seetaan leen nag ba yëf yi àgg fa mu war a àgg ba ngeen dégg ko nii ma ko waxee nii mu naqari leen fekk àddina sépp wax na ko te kenn bu boobaa du ko mën a téye asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man dama cee sonn dootuma ci wax